victoire bi sant yàlla rek. yàlla mi ñu ko may. mu doon lu neex di mbégte bu neex. waaw di sant tamit sunu garant yëpp. waaw di sant tamit ndey mbili bi Franc. amuñu kenn lu dul moom. Ndiol ñu gis ne kontaan nga ndax fecc nga fi yëpp. waaw man moom loolu daa nekk sama deret quoi. man lamb laay dund. waaw ndax leneen duñ ma fekk si leneen. mooy loolu noonu. mais lamb rek laay. Ndiol instant bi kan ngeen di gis. instant yii nii. sa waay ngi fi. moom mooy choisir daal. yéen doo leen choisir mais kan nga koy digal kan. non ku ñëw rek baax na. ku ñëw baax na. waaw est-ce que pare ngeen. est-ce que pare ngeen. pare nañ. d'accord instant yii nii waaw. pare nañ nice kay. pare ngeen naka ngeen dundee seen victoire bi. waaw nice ndax koñ gaa ngi nii. mbégte baa ngi daw. ñëpp a ngi si jàmm. ak salaam tamit. waaw. taxawaay bi biir parcelle lan la. taxawaay bi. man moom gan laa fi. mais bi ma ñëwee dañ maa ubbil bunt yëpp. waaw te nit moom amoo lu dul nit ñi daal. buñ nga bëggee rek yow àndal ak ñoom dañ nga bëgganteeg ñoom ñëpp. dëgg la waaw di leen di bëggee tamit parcelle ñoom ñëpp dañoo baax ay ñoom Modou Lo ñoom Franc ay yeneen gars yi. xam nga ne dama leen miinagul. waaw mais buñ demaatee ba si kanam moom. waaw mooy loolu. di la jaajëfal Ndiol. waaw merci.